kon mën nañ wax ne jigéen lu jëm ci loolu mën na fësal lépp lu nekk loo xamante ne xar kanamam la ak ay tenkam waaye leneen lu dut loolu yëpp dafa xaraam ci moom mu génne ko ñeel koo xamante ne du zu mahram moo tax yàlla wax continuer ci aaya bi mu ne walaa yubdina zinatahunna illa li buulatihinna bu ñu feeñal seeni taar lu dut pour seeni borom kër ba tey ci aaya bi boo ko continuer di nga mën a comprendre lu bëri ci waxinu alquran ak ci waxinu yenentu bi sallallahu alayhi wasallam parce que yàlla bu la nee bu ñu feeñal seeni taar lu dul seeni borom kër daf cee teg li buulatihinna aw abaihinna wala seeni baay xam nga ne du wut lépp loo war a mun a won sa jëkkër ngay won sa baay aw abai buulatihinna wala seeni boo peer yi xam nga ne tamit sa jëkkër li nga koy won ak li ngay won sa boo peer bokkul li ngay won sa papa ak li ngay won sa boo peer bokkul wax leen yéen ñëpp alhamdulilah yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na alhamdulillahi wal abdulillah wassalatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi alfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim ya himmat alcheikh uhduri lana fi hadha almahdari waltaatufi binawratin ta'ti lana bidhafari wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk jullit ñi yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xamante ni yàgg nañ di ñu ci laaj ñu koy tontu ci ay message yu mel noonu ñu ne woon nañ ci def vidéo une bonne fois amaana bu ko nit soxlawee rek dina mën a delluwaat ci vidéo bi mooy jigéenu jullit ñi nga xamante ni macha allah am nañ fiiraange ci seen diine bëgg nañ gërëmloo yàlla waaye dafa am yu bari yoo xam ne dafay lënt ci seen bopp mooy jigéen nan la war a soloo lan moo war a feeñ ci moom war na parfumé wu ou pas war na def maquillage ou pas war na takk ay jaaroog yu mel noonu wala aywa dañuy dell ci alquran ak yenn ci ay ahadis pour leeral awalan jigéen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne almaratu kulluha awratun ma ada al wajhi wal kaffayni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari tënk loxo boroom xam-xam yi ñu gën a bëri ci ñoom tamit tuutil nañ maanaam oyofal nañ tënk tànk yi waaye li gën mooy mu nëbb ko ci xadis bu mel nii ak yi ni mel yeneen yu bëri léegi nag ci lu jëm ci maquillage ak takk jaaro buñ demee ci alquran suratu nuur mooy surat 24 ci verset 31 wala 32 yàlla moo ngi wax foofu noonu mu ne wa qul lil muminati yaghdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha walyadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna aw abaihinna aw abai buulatihinna aw abnaihinna aw abnai buulatihinna aw ixwanihinna aw bani ixwanihinna aw nisaihinna aw ma malakat aymanuhunna aw ittaabiciina gayri ulil irbati min alrijali aw altifli alladi lam yadharu ala awrati annisa wala yadribna bi arjulihinna li yuclama ma yuxfiina min zinatihinna wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuun laallakum tuflixuun yàlla ci aaya bi nga xamante ne aaya bu gudd la leeralal nañu jigéenu islaam nan la war a mel awalan yàlla dafa ne wa qul lil muminaati yow yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ak jigéenu jullit ñi yaghdudna nañuy wàcce seeni bët yaghdudna min absaarihinna nañuy beese seen regard loolu nag firiwut ne nit ki bu ko xool waaye xool ko xoolinu mun nañu wax fekk du xoolinu fixe du xoolinu charme naka noonu tamit bul xool li nga xamante ni dafa xaram ci yow muy góor muy jigéen ndax verset bi jiitu li mu wax mooy wa qul lil muminina yaghuddu min absaarihim waxal góor ñi ñoom itam nañu beese seeni regard léegi yàlla ne wala yubdina zinatahunna bu ñu feeñal ci seeni taar illa ma zahara minha lu dut li nga xam ne moom moo ci feeñ boo demee ci abdullah ibn abbas ak qatada ay saxaabi yu lañ te yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci abdullah ibn abbas ne kii nii moom moo gën a nekk borom fiqh maanaam compréhension ci alquran ak sunna moom dafa ne li yàlla wax ne wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha bu ñu feeñal ci seeni taar lu dut li ci feeñ mu ne loolu moom mooy xar kanamu jigéen bi ak ay tënkam moom ak qataadata radiyallahu anhuma ñoom dañoo ne wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha baatu yubdiina rek am na ñoo xam ne dañ lay wax ne yàlla waxul ne illa ma uzhira minha waaye illa ma zahara minha waaye baatu yubdiina mooy firi illa ma uzhira ba tey mooy feeñal bu ñu feeñal ci seeni taar lu dut li ci feeñ
ñu ne li ci feeñ nag mooy loxo yi tenk bi nii mooy takk jara bi ak kanamam. léegi nag am na ci ay kanam yoo xamante ni lu mel ni nit ki fekk dafa am ay bouton wala kanamam dafay ñaq boo xamante ni am na produit boo xam ne bu ko defee da koy arrêté, wala mu am benn soin benn produit boo xam ne da koy def pour dindi ay bouton am, wala mu doon fond de teint bu simple, yooyu yëpp lu dagan la ci jigéen jullit pour mu def ko. naka noonu tamit takk ay jaaro ba am na benn xadis sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu ne dagan na ci jigéen mu takk ay jaaroom mooy taarukaayam ba ci digg poignet bi nii. kon mun nañu wax ne jigéen lu jëm ci loolu mun na fësal lépp lu nekk loo xamante ne xar kanamam la ak ay tenkam, waaye leneen lu dut loolu yëpp dafa xaraam ci moom mu génne ko ñeel koo xamante ne du zu mahram. moo tax yàlla wax continuer ci aaya bi mu ne walaa yubdina zinatahunna illa li buulatihinna, bu ñu feeñal seeni taar lu dut pour seeni borom kër. ba tey ci aaya bi boo ko continuer di nga mën a comprendre lu bari ci waxinu alquran ak ci waxinu yenent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yàlla bu la nee bu ñu feeñal seeni taar lu dul seeni borom kër daf cee teg li buulatihinna aw abaihinna wala seeni baay. xam nga ne du wut lépp loo war a mun a won sa jëkkër ngay won sa baay. aw abai buulatihinna wala seeni boo peer yi. xam nga ne tamit sa jëkkër li nga koy won ak li ngay won sa boo peer bokkul, li ngay won sa papa ak li ngay won sa boo peer bokkul. yàlla ne aw abnaihinna wala say doom. naka noonu tamit jigéen bu am kersa doom bi dem na ba am 3 ans jëm kaw am na yoo xamante ne doo ko won, waaye yooyu yëpp yim la fi tuddal yëpp fekk du sa borom kër, xamal ne mooy li nga xam ne lu mel ni baat bi wala karaw gi wala amaana entre mollets yi ba ci suuf. loolu mun nga ko won sa waajur, mun nga ko won say doom, mun nga ko won say doomi jëkkër, wala say sœur yoo xamante ni maanaam say mbokk du wut sœuru deret, wala say mbokk la yoo xamante ni ay jullit lañ. kon jigéenu jullitam ku dul jullit amul droit, même bu dee jigéen amul droit xool yenn parties yi ci sa awra, lu mel ni sa baat, lu mel ni sa karaw, lu mel ni sa dënn ak yu mel noonu. gis nga yàlla ba tey mu ngi continuer mu ne aw ixwaanihinna wala mu nekk seeni frère wala seeni doomu frère wala seeni sœur wala seeni doomu sœur, maanaam say jarbaat ak say frère ak sœur am nañ droit gis yenn parties yi ci sa yaram. waaye ba tey li ma waxoon rek mooy ñëwaat, mooy li nga mën a won sa jëkkër xam nga ne mënoo ko won sa frère, mënoo ko won sa sœur, mënoo ko won sa keneen ak keneen. kon ba tey day laaj ne yàlla non seulement def na idaafa ci kalimaat yi mooy aw c'est équivalent à ou. comme par exemple en français mën nga ne montre ça à ton père ou à ton beau-père wala beau-frère wala ton frère wala ta sœur. ou yooyu noonu moom mooy aw. kon c'est comme si que ne ba mu daganee ci kii dagan na ci ki des, waaye bokkuñu niveau yi ñuy daganee ci ñoom. moo tax yàlla sax mu ngi wax naan aw ma malakat aymaanuhunna, même bu dee seeni servante lañ mën nañoo gis ci ñoom yenn parties yi. mu ne awit taabiina gayri ulil irbati min ar-rijaali, wala sax fekk ay servant lañ ay góor, waaye nag góor yoo xamante ni amuñu ngóora, maanaam dañoo am faiblesse sexuelle. ñooñu tamit ku jigéen ki amaana mun na fësal yenn partie ci moom lu mel ni baatam, karawam ak ay tànkam ak yu mel noonu. waaye yeneen yu dut yi yëpp dafay xaraam ci ku jigéen ki keneen gis ko. mooy koo xamante ni góor la te du zu mahramam. zu mahram mooy ñi nga xamante ne mën nañ la takk. kon sa baay mënu la takk, sa frère baay mënu la takk, sa baayu baay maanaam sa maam jëm kaw mënu la takk, sa doom mënu la takk, doomam jëm suuf mënu la takk, sa frère mënu la takk, sa oncle mënu la takk, sa jarbaat mënu la takk. amaana dinañ def vidéo spéciale boo xamante ni dañuy wax côté góor ak côté jigéen yëpp ñoo xamante ne ñoom ñooy zu mahramam, mooy ñi nga xam ne mënuñ laa takk. ñooñu nag dafay xaraam ci ñoom nga nuyu leen, dafay xaraam ci ñoom nga laal leen, dafay xaraam ci ñoom nga wéetoog ñoom, dafay xaraam ci ñoom itam ñu gis yenn partie ci sa yaram. ci baatu wéetoo bi ma wax aussi c'est pas pareil ak par exemple ku war a def benn entretien, ki lay testé war a nekk góor, yow nga nekk jigéen nga ni non du ma ko def, l'islam daf kaa xaraamal, déedéet. wala nga war a def examen te ki la war a examiner góor la, yow ngay jigéen, déedéet. wala nga war a faju te amul kenn ku la mën a faj ku dul kooku noonu nga ne du ma faju parce que góor la, déedéet. yooyu yëpp ay ngant la, moom la ñuy wax ad-daruraat tubihul ma'zurat. bu boobaa ku jigéen ki moom na ànd ak dignitéem, na ànd ak fullaam ak faydaam, ànd ak diineem ak ngoram, bu boobaa dina mucc ci lépp loo xamante ni pexeb cheytaane la. fin wu aaya bi yàlla ne wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfiina min zinatihinna. bu ñuy dox
di dóor seen tànk yi ci suuf pour ñuy sentir li ñu nëbb ci biir lan la. gis nga bii ziina moo lay won bi ziina bi yàlla doon wax ne wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, maanaam seeni jiitalaay li nga xam ne moom la ñuy jiital nga xam ne am na nu nit ki di doxee amaana nit ñi sentir li mu jiital wala nit ñi gis li mu jiital, bu boobaa itam loolu dafa xaraam. loolu nag mën nañ ko tuddee rek charme, mooy ku jigéen ki di charmer ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko entouré ci ay góor yoo xamante ni duñ zu mahraman. yàlla ne wa tuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflihun, tuub leen ngeen dellu ci yàlla yéen ñëpp ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla bu ngeen bëggee texe. kon ci côté boobu noonu mën nañ ne maquillage bi xaraam ci jigéen mooy maquillage bi nga xamante ni da ngay déranger l'autrui, da ngay déranger nit ki ci confort bi mu nekkoon. même góor ci boppam am na yenn sañse yi, am na yenn fës goo xamante ni waru kaa fësee ci ay jigéen, ndax ñoom itam dañoo libre, dañoo am seen liberté, waroo leen déranger ci seen confort. ni mu xaraamee ci moom itam pour mu def parfum bi ñuy wax mooy parfum boo xamante ni dafay attirant. mais par exemple dinañ nekk ci classe wala nekk ci bureau bu ñuy liggéeyee comme ni ko jamono bi laajee, te fekk boroom bu deful déodorant amaana mu am xet, kooku mën na def déodorant wala mu def eau de roche wala mu def parfum boo xamante ni parfum bu oyof la. waaye xikma bi nekk ci yàlla tere loolu noonu mooy benn protéger jigéen ñi, waaye tamit balaa jigéen ñi di xañ góor ñi seen jàmm ak seeni confort, comme tamit ni ko góor ñi mënee def ci jigéen ñi. presque sax mën nga ne jigéen moo gën a am faiblesse ci sañse ak xeeñ lu neex, maanaam xet bu neex jigéen la gën a mën a déranger ci confort am que góor. naka noonu tamit sañse jigéen la mën a gën a déranger que góor. kon lii nii buñ koy wax yaa ngay gis chariatul islam yàlla day wax di wax ak góor ñi, fekk góor ñi jigéen yépp la ci tudd. bu ne yaa ayyuha alladina amanu aminu, yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allah, yaa genre yooyu yëpp xitaab bi da ngay gis ne yàlla moo ngi wax ak góor ñi, waaye góor ñi ak jigéen ñi yëpp ñoo ci yem. yenn saa yi nga gis itam muy wax ak ay jigéen fekk li muy wax góor ñi ak jigéen ñëpp la concerné. kon li war rek mooy ku nekk na nga xool sa droit fi mu yem, mooy fu droit wu ki des commencé. bu ma wóoree ne man maa moom 10 yi, mais su ma matalee 10 yi rek damay déranger keneen parce que moom 10 am moo ngi dugg ci sama 9 et demi, naa xam ne sama xàq man mooy 9 et demi. loolu la ñuy tuddee fiqh, mooy compréhension bi war ci diine. ci solin bi aussi, ci solin li tax islam daganal xariir ci jigéen xaraamal ko ci góor mooy que ne jigéen am na droit wu sol yenn yére yi nga xamante ni yére yu rafet la, yére yu ñu dessiné la ak yu mel noonu. am na droit aussi takk lu mel ni jamaa wala or wala xaalis wala lu ko neex. góor lañu sunnaal ci moom, du sax sunna, encore une fois du sax sunna takk jaaro du sunna, ndax li ko waraloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko def loolu c'était daruri, mooy que ne buur yi daawuñu nangoo lire lettre bu ñu tamponné wul, ñu utaloon ko benn jaaro mu nekk jaaro xaalis. waaye jigéen moom taaru, moom sañse, waaye nag dafa am limite boo xamante ni foofu la ko sharia tegal. ku nekk rek li yàlla di wax ne balil insaanu ala nafsihi basira, doomu aadama bu nekk xam na boppam, xam na li nga xam ne da nga ko def pour de nature, yow da nga bëgg a sentir à l'aise avec toi-même ci xet ak yu mel noonu, ak yoo xamante ni da nga ko def pour wanewu, da nga ko def pour jaay sa bopp, da nga ko def pour déranger nit ñi. yooyu noonu ku nekk rek na toog réviser ko, xam ne mbir mi duwut yow ak jaam bi waaye yow ak sa borom la. ñu réviser waat suñu diine, xam li ñu moom ak li ñu moomut. naka noonu tamit ñu boole ci ak fegu mooy lan, mooy yow may nañ la 10 waaye nga jël 7 yi rek pour ragala egg ci 11e bi. loolu dafa bokk ci maqaama yi gën a kawe ci maqaama wilaayatu. yàlla nañ ko yàlla defal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin. in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.